asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221. Edouard Mendy muy continuer di def excellent job ak club bi nga xamante ne mooy Chelsea football club tey jii ci match bi ñu amoon seen diggante ak Leeds United dañoo match ni nag ndam demul ndam dikkul 0-0 la jogante googu la jeexee waa dul bu dul woon ak Edouard Mendy tey làmbaay ñaaw def na lu toll ci 4 saves yi nga xamante ni benn bu ci nekk rek bii la woon muy 4 arrêts yi nga xamante ne looloo ko may sax moom Edouard Mendy mu nekk homme du match waaw moom Edouard Mendy mooy homme du match ci match boobule tey jii sax la doon joué li nga xamante ne mooy 31e matcham ak Blues yi di Chelsea football club waaye mu am lu toll ci 19 clean sheet muy fukki match ak juróom-ñeent yi nga xamante ni Edouard Mendy kenn taalul këram waaye nag mu am lu toll ci 19 clean sheets muy fukki match ak juróom-ñeent yi nga xamante ni kenn dugalu ko moom Edouard Mendy kon jamono yi leer na ci bopp ñëpp ne Edouard Mendy mën nañ ko count ci one of the best keepers in the world loolu moom amul benn doubt amul benn sikk sàkk ci ne Edouard Mendy léegi bokk na ci gardien yi gën a xereñ jamono yi ci àdduna wërngal këpp. Babacar Xuma moom tey ji dafa dal di marqué li nga xamante ne mooy 12e biam de la saison ak club bii di Alanya Sport ci fàttali nag Babacar Xuma dafa amoon blessure bi nga xamante ni jël na ko ay semaines yi nga xamante ne footballut waaye nag dafa dellu si rek tegaat ko ci raay bi tey ji la daal di marqué li nga xamante ne mooy 12e biam de la saison ci championnat rek foofu la ci Turquie am na lu toll ci 8 bi di Babacar Xuma dal dina am lu toll ci 12 buts ki nga xamante ni nag mooy Demba Ba moom ni ki démb dal dina woon marqué li nga xamante ne mooy 7e biam de la saison donte ne amul temps de jeu bu doy ak clubam bi nga xamante ne mu ngi am difficulté ci jamono yi waaye nag seetlu nañ ne ñetti weekend yi yëpp moom kii di Demba Ba dina dugg ci deuxième mi-temps bi dal di marqué jamono yi mu am lu toll ci 7 bi ak club bi nga xamante ne mooy Istanbul Başakşehir. Barcelone gannaaw bi ñu amee président bu bees muy ki nga xamante ne mooy Laporta moom nag jamono yi fi mu teg gëtam mooy kii di xamante ne moom la ñuy ooy Erling Haaland moom la bëgg indi foofu la ci FC Barcelone yemu ci waaye nee na dina signé ki nga xamante ne mooy Sergio Aguero nekk foofu la ca Manchester City ndax kat dafa bëgg ki nga xamante ne mooy Lionel Messi dal di toog te jàpp na ne kii di Aguero bu fekkente ne indi na ko foofu la ci FC Barcelone kii di Messi dina dal di des kii di xibaar sax fesal nañu ne kii di Messi baayam dina fly dem foofu la nga xamante ne mooy ci FC Barcelone ci semaine bi ngir waxtaanee li nga xamante ni moo di avenir Messi ak club boobule ki nga xamante ne mooy Laporta emu ci buñ sukkandikoo ci kii di xibaar yi pare na ngir génnee foofu la toll ci 7 joueurs bokk na ci seen second gardien bi nga xamante ne mooy Neto Samuel Umtiti Junior Firpo ki nga xamante ne mooy Coutinho Miralem Pjanic Antoine Griezmann ak ki nga xamante ne mooy Brett White li mooy juróom-ñaari joueurs yi nga xamante ne jàpp nañ ne kii di Laporta bëgg na leen raxas génne leen foofu la ci FC Barcelone waaye indi ki nga xamante ne mooy Erling Haaland ak Sergio Aguero.